dama wàññi kii bi sax bal boobu arriva. Alors yéen a ko gisandoo conteneur baa ngi nii yegg si alhamdulilah destination bee nii incha allah ok ñoo ko gisandoo waa Ngiraan waajal Ngiraan yaa indi conteneur bi Ngiraan yaa indi conteneur bi wala dañ laa yóbbaale amee félicitation sonn ngeen ko naa dara rek jël leen teg leen boîte yi nii moom teg leen boîte yi fii non teg leen boîte yi non amul loolu kii la Mbaye defal naa ko waaw nekk diggante rek. So I give it a man no go. This is the next. Je suis présentement à Dakar pour la réception du conteneur destiné pour le village de Mbeyen. Aujourd'hui, on est 18 avril. C'est vraiment une satisfaction de voir que le travail qui a été entamé depuis le Québec a abouti avec un résultat satisfaisant. Vous comprenez, à travers la voix, je suis tellement fatigué, mais avec beaucoup de principes. Mais finalement, donc j'ai réussi. Là, vous voyez, ça c'est ça, la table d'examen. Faites attention, donc venez ici. Ça c'est la table d'examen. Ce que les ouvriers sont en train de... Ok. Comme ni ngeen ko gisee conteneur bi déchargé nañ ko yàpp ko ci camion bi destination Mbeyen. Comme ni ko waxee Mbeyen mi ngi nekk c'est un village qui se trouve dans la commune de Mboula, voilà, département de Linguère. Yaakaar naa ne liggéey bi jaar na yoon. Inch'Allah dinañ dem inch'Allah livré ko à Mbeyen pour jàppale ñi fa nekk ñu faju ci jàmm. Kenn ku nekk voilà mën a am un service de qualité. Donc di encourager ñëpp ñi ci jàpp ñëpp voilà quoi. Hi Mr. Doutry Ibrahima. I'm very happy. I am now in behind the container, and I wanna shipping at the village Mbeyen. And I want to tell you again, thank you so much for your donation. I will appreciate. And I lost my voice because I'm so tired today, and I'm very proud for my team, my partner, my local partner, and I am very very happy, and I wanna come. I wanna come to see you when I come back. Thank you so much, and I'm excited to see you again. Thank you so much, and I will send you picture or the videos
Ibrahima, thank you so much. Comme je disais, donc merci Frank. Je suis présentement derrière le camion. Donc on a mis l'ensemble donc des équipements ici, un conteneur de 40 pieds. Le matériel sera acheminé au village au bénéfice de la population. Et on l'a fait en collaboration aussi avec le soutien des partenaires, en l'occurrence le mouvement pour le progrès mbéyeen, ainsi que l'ensemble donc de la population. Merci beaucoup, thank you so much. Au plaisir de te voir, merci. nuyu di ci teg ki nga xam ne mooy docteur Diène mi nga xam ne moo nekk tey district bu Daara boo xam ne bii ñoonu ëmb te yàqaguñ fi dara lu may def fi defar di ci teg ñi nga xam ne ñoo fi nekk ay infirmiers d'état ak ñi nga xam ne ñoo fi nekk ay sage-femme ci diggante fii yëpp ci commune Mboula bi bépp docteur bi fi nekk ñi ngi lay nuyu ñi ngi lay sant ñi ngi lay gërëm di leen ñaanal yàlla yal na yàlla taxawu leen di ci teg ci ñu bokk yi nga xam ne ñoo nu wër fii yëpp muy Mbay Awa muy Nege muy Mbuula muy fépp fu waay jóge daal fépp fu waay jóge te dox ba ñëw ba fii ñi ngi lay bisimila ci dëkk bi di la ñaanal yàlla tànk yi ngi fi ñëwee yal na ko yàlla bindal la ko aw yiw bu ko defee ba pare mu delloo la ci jàmm nga fekk fa jàmm yàlla mën na ko sañ na ko yàlla na ko yàlla def ñu ngi nuyu ñëpp di dalal ñëpp suñu bokki pël yeeg suñu bokki naar yeeg suñu bokki wolof yeeg ñëpp fu waay jóge fu nekk ak foo mën a déparé ci dëkk yi ñi ngi lay bisimila fii ci dëkk ah di nuyu itam waa dëkk bi di leen sant di leen gërëm waaye ñu ngi nuyu suñu doom ji nga xam ne moom moo jógoon dem yàlla def muy jàngi ba tey jàng ma ba mu demee ba nga xam ne bi am na ci lu réussir xoolu ne man dama war a am ay étage mbiram sàngam dama am war a am fële ay meuble waxut lenn lu may ne li may njëkk a def naa njëkk a defar lépp loo xam ne li wér-gu-yaramu doomu aadama la mu ne naa ci njëkke andi ko fii ci gox bi ci commune Mboula ci dëkk bi ñuy wax Mbéyeen pour ñëpp mën cee jëriñu ak ñi ko wër kon ñu ngi koy sant ñu ngi koy gërëm di ñaanal yàlla moom ak wajjuram yal na yàlla yokk leen yal na yàlla sàmm leen yal na yàlla aar leen làq leen fa yàq yëgut ñu ngi jégalu ñëpp nag lu ci jël dëmm da ngeen xam ne doomu aadama moo matadi waxam du mat surtout wax joo xam ne yi daa ñëw surprise kon nag ñu ngi leen di sant ñu ngi leen di gërëm di leen ñaanal yàlla lu ci jub ci yàlla la lu ci dëng ngeen jéggalu ko xam ne ab jaam doo ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci yéen ci turam ak sant di wax ni yàgg nañ di bég buñ fekkee ay mbir fii ci Mbéyeen waaye yàlla mi ma tiima xam na ne mbégte gi ma am tey ci Mbéyeen mësuma ko am loolu nag balaa ma cee sori maa ngi nuyu chef de village yu Mbéyeen di nuyu imam bi di nuyu góor ñëpp di nuyu jigéen ñi waaye di bismillah ki nga xam ne tey moo fi toogal le médecin chef du district sanitaire de Daara docteur Diène di ko bismillah fii ci Mbéyeen comme ni ko chef de village waxe damay sant Ibrahima Ngiraan dama ko wax léegi mag ñi dee den doon faral di wax ne
di damoo walla di góoroo dëkk nangam laa bokk di góoroo maa defar nangam ci dëkk nangam moo gën te wallaahi loolu nga def kon avant nit ñi di gis yàlla gis na te yàlla nag moo dàq fay kuy fay ku ne yàlla na la yàlla fay amin ya rabbal alamin bu nu amoon fukk rek ñu def li nga def rek suñ commune bi ku ne mën naa tëdd nelaw fukk rek buñ ko amoon kon yàlla na exemple bi nga wane yàlla na ko ñeneen ñi gis ñee ko ci jéem koo jëfe yàlla may leen ndam comme ni mu la mayee ndam yaakaar naa nag boo ko manee dafa am kuréel goo bokk gu ñuy wax mouvement pour le progrès de Mbéyeen mouvement pour le progrès de Mbéyeen ñëpp xam nañ ne ay mouvement ak i association bari nañ fii ci commune bi waaye nag mos naa ko wax fii ne yéen de dëgg bu fekkoon ne dëkk bu ne ci biir commune Mboula am na lu mel ni li ngeen di def fii kon ñun maire ñi duñ sonn yenn coono yi ndax day fekk ni lépp luñ bëgg a def rek bu wutul danay fekk yéen def ngeen ko ba pare wala en tout cas yéen a ngi ci kon ku nekk ci mouvement pour le progrès de Mbéyeen même boo nekkee à l'extérieur da ngay am le sens de ce mouvement là et le sens de ce mouvement c'est de vouloir développer le village de Mbéyeen de manière particulière voire même de manière générale la commune de Mboula loolu nag yaa ngi ci yal na doon ci yàlla taxaw tey nag jot nañ fi matériel bii am na solo moo tax dama ci profito di nuyu di sant ñi nga xam ne ñoom lañ ko nar a teg ci seen loxo muy ICP bi nga xam ne moo nekk fii ci Mbéyeen ak sage-femme bi nga xam ne ñoo fi nekk waaye jàpp naa ne matériel bi bëri na bëriwaay boo xam ne am na solo soo xam ne ak dayo goo xam ne lii weesu na sax commune Mboula di wax ne monsieur le président du mouvement pour le progrès de Mbéyeen ñun de man particulièrement en tant que maire man dama lay sant li ma lay sante nag du dara lu dul man gis naa ni lépp lu ma war a yëg ci say activité maa ngi koy yëg te maa ngi ko yëg à temps duñ bay ba mu activité ba jeex wala ba nekk ci digg activité ba ma koy doog a yëg loolu nag jox nit ki cëram la nit nag boo bëggee mu jox la cër yow da nga koy jox cër moo tax man lu mu yaafus man tim war naa fay naar bi xoromam kon man tim war naa la jox cër parce que yaa njëkk a joxe cër di wax ni ngay doxalee noonu la de fi nga teg sa tànk noonu la bu ko tekki te xam nga ne man du ma jeyaate continuer ci loolu yàlla na ci yàlla jàppale ñun de dinañ def suñ kémtulaay kàttan lépp luñ man bariwul luñ man nag waaye lépp luñ man jàpp nañ ne bu ñu ci doomu Mboula wooyee danañ ko ci fekk si danañ ko ci jàppale yéen nag ci ngeen nekk kon yàlla nañu yàlla jàppale suñu taxawaay mu gën a leen jege loo xam ne yaakaar ngeen ne mënu leen ko ñun ñoo ko man ñu jàppale leen ci ñun tim loo xam ne mënuñu ko comme lii ñun lii mënuñu ko di te ñun lii la ñun la waroon lii ñun indi fii warutoon kenn ku dul le maire parce que santé bi nguur gi da koo jël fële teg ko ci waggu maire bi ne maire man ngaa munoo compétence santé c'est une compétence transférée aux collectivités territoriales donc yow yaa koy gàddu buy bon ci say loxo lay bone buy baaxee ci say loxo lay baaxee ñun nag demoon na bay waaj a bon Mbéyeen ndax attanuñ ko woon waaye defar ngeen ko yàlla na leen yàlla defar matériel bii gis naa ne matériel bu dernier cri la na nga ko jàppee suñuy fukki loxo mbir bu mu yomb rek ñu ne comme lii amul problème ñoom Ibrahima Ngiraan ñi nga Canada ñi nga fële non bu yàqu amul problème booy danoon indiwaat déedéet jàppal leen ko seen fukki loxo na leen gënal sax li ngeen jëndee seen xaalis indi fii parce que xamu leen fan la Ibrahima jaar xamu leen collaborateur yi fan lañ jaar ba indi ko fii
te aussi avantage bi mooy bu ngeen ko jàppee defar ko mën na am ëllëg partenaire bi ci ko jàppale mu ñëw fii ñu ne ko ah monsieur le partenaire gis nga lal bii ca lal yi ma joxoon la mu ne ah bon lal bii depuis 5 ans mu ngi fii wala depuis 10 ans mu ngi fii kon kay yéen jar ngeen a jàppale parce que yéen li ngi leen jàppale jàpp ngeen ci seen fukki loxo kon loolu maa ngi koy ñaax jigéen ñi surtout mais maa ngi koy ñaan aussi ñi nga xam ne ñooy le personnel du poste de santé de Mbéyeen di baalu ak ñëpp di baalu ak ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullah. di nuyu autorités yi fi nekk yëpp ku si nekk sa tur ak sa sant ak ñi fi bàyyi ko fii Mbéyeen ak di ko wër yëpp man nag Malick laa tudd Malick Sanokho dëgg la kàddu yi moom dañ koy tënk rek xam naa temps bi duñu ko may waaye mënul ñàkk parce que Ibrahima Ngiraan bi ma fi indi ça fait lu ëpp fukki at ak juróom ñu ngi ànd université la ñu xamante mu nekk nag nit boo xamante ni moom dëgg yàlla luy naan ku ñëpp bëggoon jur bien vrai que ni ñetti at nag lañ nekk université après moom si la dem mais depuis boobu ñun suñu amitié mi ngi continuer mu am nekk nag nitu kóllëre kooku dama koy seede yéen a ko jur fi la bokk mais peut-être am na lu leen réeré si moom lu bëri nit la nag boo xamante ni nit bu constant yow aussi nit la boo xam ne nit bu am kóllëre la bien vrai lii nag luy naan pour nga du teew ni koy nataal lii rek mu def nii parce que bien vrai que ni du lu jafe si moom dëgg la mais doon na jafe si yenn nit yoo xamante ni bon am nañu kii bi mais du yénn bu ñu doon si yenn gox parce que doon na nekk keneen koo xamante ni moom parce que bien vrai que ni am na ñoo xamante ni yomboon na leen mais yóbbuñu ko fu mu waroon dem parce que nit surtout nit bi œuvre si wàllu wér-gu-yaram moom kooku moom dañ ko war a ñaanal waaw ma leen koy kii nag mu nekk doom bu jar a ñaanal nag que ñaan yàlla na ko yàlla defal cat yàlla na ko yàlla aar ba yéen bu mu am biir mbëbën yàlla jàppale ko si ba mu kawe njortam yéen ñëpp ngeen gis seen bopp nit la nag boo xamante ne bon seere yi bu mu koy kii fii day jël temps mais dama koy wax ak xol bu set ak xol bu lu dëggu tamit nit la bu dëggu ku jar a ñaanal ku baax ku am kóllëre surtout bon yéen bu mu am fii nag dëgg la yéen mun leen nga xam mais ñaan la xam naa du lii rek am na yeneen lu nekk si ginnaaw parce que bii yàgg nañ ko ça fait plus de ay ñett at ñu ngi si waxtaan am na yeneen tamit sax yoo xamante ne te bii lii réalisation lii wax dëgg fa man Ndar laa jógee te nekk naa si kii yu bële mais lu mel nii yii matériel dernière génération lañ koy wax macha allah yi mu fa gis nii sax man gisuma ko si hôpitaux yi nekk si kii am yoo xamante ni man gisuguma ko man maa ngi soog am gis waaw bon geste la nag boo xamante ni dañ ko war a saluer ma leen ni kii ngeen ñaan ko bu baax nag yéen waa Mbéyeen ak ñi ko wër ñëpp waaw incha allah kàddu nag du bëri may jéggul bu fekkee dama wax lu ëpp wala kii jërë ngeen jëf merci. salaamaaleykum mbooloo mi ngeen baal ma si kàddu yi balaa maa yëkkati kàddu comme ni ma koy defee bu ma sañoon tey góor gi yaa may dégg wala yaa may laaj Mbàkke boo ma joxee ndigal ma wax jërëjëf Ngiraan maa ngi sant maa ngi nuyu ñëpp di wax bisimilahi rahmaani rahim alhamdulilah rabbil alamin maa ngi tàmbalee nuyoo bi si imam suñu bàyyi suñu waajur Papa Laye ñu ngi lay ziar bu baax Ngiraan di nuyu l'autorité municipale monsieur Goriba maa ngi lay nuyu bu baax di la dalal di nuyu borom village ak kilifa yi fi toog ñëpp di am kontante boo xam ne tey yàlla dogal na tey ni ñu fi tax a rencontré mooy ñu dajee fi tey mooy loo xam ne ni lu jëm si wàllu doomu aadama la ginnaaw bi ma sant yàlla bu baax nag di sant sama ñaari waajur bu baax di sant sama conseil technique sama papa sama xarit loolu yàlla dogal si man mu jur ma nekk sama xarit di ma jàppale di ma conseiller bu dégg ba jëkk projet bii ba yàlla defee jàmm yaakaar naa ne man na depuis juróomi at ma si nekk di si liggéey xam nga tey dafa nekk loo xam ne tey lu am particularité si man la maanaam lu am jafe-jafe si man la mooy maanaam béréb bi ñu daje
fii la yàlla dogal en 1996 la sama papa yónnee ma mbéyeen moo pour ma war a jàng si mooy bâtiment bi ñu nekkoon tey mu nekk jour boo xam ne nii sama papa juróon ma nekk ma si loxo magam muy sama bàjjen ki ne aada yàlla dogal mu yor ma yor bu rafet ma di ko sant ko gërëm maa moo di ne bisu ma yàlla dimbalee ma mën a def dara mbéyeen dinaa ko def boobu daanaka ay samay fukki at ak ñaar sax matugutoon ma doon sàmmi di taxani doon wëttali doon uti matt mu nekkoon sama yéene donc bu yàlla defee jàmm loolu ma jóge fi dem ba jàngi bitim réew ma doon xalaat ne la laa war a defal mbéyeen bi ma xalaatee xool ne àddina amul lu ëpp njariñ mooy wàllu santé parce que ku amul wér doo mën a liggéey ku amul wér doo mën a def dara ma di si liggéey yàlla dogal aussi au début yombutoon ñu siy góorgóorlu di si ñafe ba yàlla dox mu doxal lii foofu laay duggee pour remercier le maire Goriba parce que indi matériel yombul matériel bii fi nekk Malick wax na ko sànq matériel boo xam ne nii tey daanaka hôpital Cheikh Amadou Bamba bu Touba la amul feneen Sénégal valeur bi fi nekk toll na une valeur de plus de 350 millions de francs CFA te soxlawu ma si dërëm yàlla tax ma koy def aw ma si benn dërëm te bu ma neexoon mën naa koo jaay mais jaayuma ko fajuwu ma si samay doom fajuwuñu si mais dama ko def te yàlla tax pour dimbali sama gox yenn boobu laa si am ma xamal leen ne aussi parce que man yàlla dogal na tey lu ma doon ginnaaw yàlla mbir na tax ma doon te man yàlla dogal na man dara fekkul samay bët parce que samay waajur jur nañu fi ñu war a juree def nañ si man loo xam ne ni tey fépp fu ma dem si àddina mën naa faa nekk parce que mbéyeen fii laa tàmbali maa ngi profité di remercier mooy le représentant de docteur Ndiaye district médecin chef de Dara docteur Diène maa ngi lay témoigner devant l'IPC madame Diouf ak Matel que docteur Ndiaye ku nit ku baax la parce que bi ma amee yéene ba lijjanti lépp mu war a dugg Sénégal ma ne ko docteur ma ne ko man de fi ma nekk fii kilifa laa fi maanaam moo ko mën a waxee si tubaab si olof Abdou maanaam man maay directeur général et greffier trésorier d'une municipalité maanaam commune boo xam ne bu nekk Canada yàlla dogal na maa nekk benn Sénégalais bu fa nekk directeur général li may wax nii sama nijaay Cheikh mën na ko seede Cheikh Mbeng ñëw na ba toog sama bureau di gérer un budget boo xam ne plus de ay 13 millions de dollars te kër aw ma ko mbiyeen parce que du suma alal donc yàlla dogal ñu siy liggéey ma wax docteur Ndiaye ma ne ko docteur kër de boo siy dugg day am bunt te yow yàlla dogal na yaay kilifa kër gi lu jëm ci santé si loolu si la jaaree si loxo madame Diouf mu wax ma ay bëgg-bëggam jaarale ko si koo xam ne aussi mooy Abdou Ngirane moom sama waay la mu nekk nit ku maire li ngay wax dama koy dëggal Abdou nit ku baax la nit ku yiw la nit ku gore la nit ku maandu la man nag moom xamante nañ doomu nijaay wala xarit wala collaborateur amul lu ñu mën a lijjanti maag amul kon ku dul joxe cër du am cër mais moom joxe na cër du def dara loo xam ne ni laajul sama xalaat bi yàlla defee loolu Abdou man doon na 5 ans ñu siy liggéey daara monsieur Sène ba yàlla dox parce que lu sotteegul man duma ko def parce que kilifa la ñu ànd si ànd bu rafet ba yàlla dogal aussi yaakaar naa madame Diouf li nga laajoon si wàllu matériel defe naa ne
matale naa ko donc di leen ñaan aussi comme ni ko maire waxee au niveau de la répartition maanaam ni ñuy séddalee affaire yi yàlla dogal na def nañ ko ba pare maanaam une proposition parce que man feek juróom benn weer damay ñëwaat Mbéyeen pour def réduction de compte parce que àddina aussi nit boo koy dimbali aussi day fekk mu bëgg a dimbali boppam loo xam ne nii tey dama ko uti mu jëm si loo xam ne nii samay mbokk parce que ñu toog si tànt bi ñëpp bu ma bokkutoo ñoom si wàllu yaay bokk naa ñoom si wàllu baay donc bu ma koy defal sama bopp laa koy defal samay waajur laa koy def samay mbokk laa koy defal donc jàpp naa ne matériel bi li ma si bëgg ak li ma si yéene boo leen ko defee lépp loo xam ne luy am lu baax la si fépp si àddina mën na am Mbéyeen loolu lu ma gëm la parce que tubaab dañuy liggéeyal fañ dëkk dañ ko defar tubaab bi parfois day nekk si centre ville bi di liggéey week-end yi mu dem dugg àll boo xam ne nii comme àll Mbéyeen bi la daf koy jënd sax day jënd suuf si jënd ko def fa baraagam bu yàggee mu def tabax bu yàggee mu def nangam sangam ba yàlla dogal ñu takkalante ba loolu am donc li ma leen di ñaan mooy matériel bi matériel bu baax la amul fenn Sénégal di remercier le maire parce que yaakaar naa ne tey la ñuy soog a gisee ma ak yow tey la ñuy soog a wax bokk parce que ku nekk maire man xam naa li ngay daj parce que man heure bu ma xëyee damay recevoir audience ba suba ba ngoon di régler ay problème rek ay problème fekk li ma def dëgg la yow laa ko defal nga jàpp si nag ma wax ko fii nga jàpp si parce que réewu Sénégal ni ñu ko tëggee si wàllu loi lépp loo xam ne tey day jëm si wàllu commune le conseil municipal maanaam instance bi nga xam ne ni moom mooy def délibération le maire dafa war a yëg wax nga ko yëg nga bi nga yëgee aussi yamoo si yëg da nga def li ñu la laaj nga joxe ko ak assurance donc kon maa ngi la si sant te li nga wax sànq dégg naa ko sama yéene au niveau de la sama mbébét si commune Mboula parce que doomu aadama la ak noo mën a mel sama yéene si dans la commune de Mboula mooy lépp loo xam ne tey mën naa koo def pour jàppale leen dinaa ko def incha allahu rabi te li may wax lu dëggu si man la te incha allah lépp lu ma si man pour mën a dem yeneen gox maanaam am même projet incha allah rabi dinaa ko def allahumma amin maa ngi remercier aussi di sant aussi sama yaay muy Njémé Ngiraan bi ma ko waxee dafa ma yërëm sax parce que man ñëw Sénégal léegi yàlla dogal na yombatuma mais man dama koy def ak risque parce que jot gee ko maytul boo leen xoolee li tax ñu tardé tey cérémonie bi nekk à 9h ñu commencé à 12h08 yàlla dafa dogal depuis bi ma duggee Sénégal ba léegi conteneur bi ñi nga xamoon ne tey ñoo nekkoon doon ko lijjanti muy ñoo xam ne ni tey ay fonctionnaire lañ mu dem ba si biir mu am ay tepp-tepp man nitu kàddu la bu ma waxee rek damay fas yéene yàlla def ko donc cérémonie bi li tax ñu informé la woon vendredi ne dimanche lay am parce que dañoo téewutoon si loo xam du leer la mais bi ñu waxee ne leen dem leen alxamis yaakaar naa ne Abdou maa ñoo yendu maa ngi ñoo yendu port noo xëy na la ñëwal nga ñam li may daj Abdou loolu la wax man la ñëmal nga ñam li may daj fa nga yendu nga ñëwaat yendu fa démb si mujj démb man ñaari fan nelawuma moo tax maa ngi jégul si kàddu yi si baat bi dem bi ñu ñëwee si suba gi war a jël si conteneur bi ay 8h30 samedi la kenn du liggéey bi ñu ñëwee ñu ne ñu conteneur bi ñëwul alors que chauffeur bi nga xam ne mënoo indi bagage bi fanaan si na
depuis alxamis la fanaan si ma ne Abdou ma ne ko man damay dem pour gis le commandant de la gendarmerie Abdou ni ma ngani ma ne ko ok ñu dem maa taal sama oto ñu dem d'abord ma gis le commandant de la douane te yàlla dogal sax mu nekk sama goro parce que ki fa nekk Justin ak sama magu soxna ay xarit lañ bi ma ñëwee ma ne ko man de borom kër gi lay seet ma ne ma nekku fi ma ne ko noo tudd yow wax ma turam ma ne ko dañoo am un sérieux problème ma ne mu lu xew ma ne ko dañoo war a yóbbu conteneur don médical ñu wax ko kilifa yi wax ko mbokk yi fa nekk te amuñu maanaam sëfoor sax li ñu doon wax nekkatu amul dëgg chef de brigade ne ma Ibrahima li nga wax dégg nañu ko te li nga wax dëgg la mu ne ma demal uti demal yow nga dem ci commandant de la gendarmerie boo demee nga waxtaan ak moom bu la mënee dimbali conteneur bi ñëw ñu defee loolu ñu dem jël nañ sax agressé jël nañ sax cak-cak maag Abdou ma ne ko nag bu ko sama yaay yëg waaw parce que sama yaay bu ko yëgee dinaa tooñ mais boobu maa ngi sàmm sama kàddu maa ngi sàmm suñu kàddu Abdou en moins de fekk juróomi waxtu wala lu ko ëpp sax de 6h30 ba 22h30 ñu ngi nekkoon ci wàllu conteneur mu nekkoon lu métti mais dogu ak sàmm kàddu si lu ñu yàlla dimbalee man lu mu guddi mosuma dawal guddi man duma dawal guddi mais bu ma ko defee rek am na lu ko tax ñu fexe ba conteneur bi ñëw loolu moo waral bi conteneur bi ñëwee mënutoon a dugg si biir dëkk bi ñu nangul ko chauffeur bi il fallait que ñu chargé woon ko conteneur bi xam li si nekk ñu mënoon a taxaw pour le matériel bi ñu jógee Canada ni mu soree indi ko si conteneur indi ko si àll bu métti bi ma ne lu ma mën a def dinañ fexe ba bu mu yàqu loolu moo taxoon ñu nekkoon di dem va et vient di indi affaire bi maa ngi beral loxo aussi maanaam waa dëkk bi ñu leen di sant bu baax a baax seen taxawaay vraiment xale yi ndaw yi surtout xale yi sànq sama yaram da doon daw ba mu leen gisee ñu jàpp ñi mën a fomp ñi ngi fomp ñi mën a indi basang ñi indi basang loolu maanaam dafa am lu muy tàggat si xale yi ba tax ne am nañ si sant bu baax a baax maa ngi aussi àddina ku gërëmul nit doo gërëm yàlla bu ma ginnaaw yàlla bu matériel bi ñëwee fii dëgg la sama xalaat la mais bu mu utoon ay partenaires yu baax daanaka lii du fi am donc maa ngi gërëm partenaire collaboration santé internationale maa ngi gërëm Franck ki nga xam ne ni te yàlla dogal na du ab jullit sax du ab jullit wóolu ma jël alalam ne ma gis naa nga di ma wax problème mu Mbéyeen depuis lu bëri seetlu naa la Ibrahima plusieurs fois mu ne ma lan nga bëgg ma ne ko soxlu ma sa alal li ma bëgg mooy nga dimbali ma dimbali waa Mbéyeen mu ne ma nga ne ma ne ko xaalis bi sax bu ko jaarale si man soxlu ma sa alal ñu liggéey ba yàlla def tey continuer bi ñëw Sénégal donc maa ngi leen di sant di leen gërëm seen teewaay di leen ñaax que matériel bii ngeen fonk ko dégg naa doléance yi mais lu ma si mante yàlla tax dinaa ko def dégg naa fi ambulance dégg naa fi yeneen ak yeneen mais jàppu leen ne lépp loo xam ne ni Ibrahima Nguirane mën na ko dinaa ko def te yéene bi ma amoon mooy lépp lu may def di ko sumb Mbéyeen laa koy sosoo te bu ko yàlla dogalee fii laa koy waxee incha allah dinaa teg sama association boo xam ne ni dafay jëm rek si wàllu dimbali doomu aadama yi si wàllu santé loolu xalaat nañ ko tëgg nañ ko di ñaan yàlla aussi ñu matale ko fi may jeexale mooy dama bëggoon wax leen ne mouvement du progrès de Mbéyeen
ay nit ñu baax ñoo fi nekk nit ñoo xam ne ni tey lépp loo xam ne tey ñu ngi koy def si gox bi lu baax leen si bëgg donc ma leen ñaan leen ngeen jàppale leen ngeen dimbale leen ngeen topp seeni xalaat ñun lépp loo xam ne mën nañ ko si dañ ko def bu ma santee ñooñu su pare maa ngi remercier maa ngi gërëm sama ñoom nijaay Baba ak ñoom nijaay Babacar ñoom nijaay Cheikh Ndeye Mati maa ngi lay gis maa ngi leen di gërëm seen teewaay di gërëm ñëpp di leen wax ne lii du dara suñu yéene si dëkk bi moo ëpp lii lépp loo xam ne tey mën nañ ko si su baax dinañ ko def Malick maa ngi lay sant bu baax li nga wax sa xol la nekk donc man ak yow yàlla dogal ñu ànd te li ñu ànd mooy ànd bu dëgg la donc li nga wax si man moo nekk si yow man yaa ma gën xol donc tey boo xamee mbiyeen ginnaaw yàlla moo tax nga xamee parce que yàgg naa la sonal si mbiyeen nga ne ma lu mu métti dinaa ñëw ñu ànd dem mbiyeen donc li ma defal lu rëy si man la fi may jeexalee mooy maa ngi gërëm les médias la presse di gërëm aussi Modou sama rakk Modou Diop Babalo ñi nga xam ne fan yëpp ñoo nekk di sonn si conteneur bi di gërëm képp ku fi toog ñi bëggoon a ñëw ñu mën a ñëw ñu ñëwul da leen wax ne ñun li ñu si bëggoon rek mooy nit ñi fi nekk maa ngi lancé un appel madame Diouf yéen ñi fi nekk comité de santé ku fi ñëw di faju garab bi fi nekk ku fi ñëw di faju daw leen si yërmande lépp loolu leen si man def leen te yàlla tax ñun li si des dinañ ko def parce que garab yi fi nekk ay garab de qualité la man Diouf yaakaar naa ne boo gisee du ma la wax sax fu mu nekk mais naa la ko wax après boo gisee barigo bi rek xamal ne yaa ko xamal ne barigo bi la laali nag mooy yaakaar naa ne ay millions la mais jombul waa Mbéyeen te maire ni nga ko waxee dégg nañ ko noonu lañ ko jëfee woon noonu lañ ko xalaatee woon incha allahu rabi les postes de Mbayawa ak ñi ñuy wër ak léegi effectivement lépp loo xam ne tey li nga wax ba ñuy laaj maanaam ba ñuy laaj lu jëm si wàllu paju dañ si suuraale woon aussi le district loolu yaakaar naa ne monsieur Ndiaye waxtaan nañ si maag moom bi ma woowee ñu waxtaan ma ne ko docteur ma ne ko man de li ma bëggoon mooy ñu def dama am matériel bu may indi mu jàpp si ñu waxtaan si mu ne ma am na matériel yoo xam ne nii maanaam mënul fonctionner Mbéyeen ma ne ko nangu naa ko xam naa ko mais man liggéey naa si wàllu santé xam naa li ngeen soxla ak li ngeen soxlawul ma ne ko incha allah je donne juste un exemple mooy machine siège dentaire xam nga machine siège dentaire fi duñu ko utiliser anesthésie duñu ko utiliser duñu utiliser par exemple mooy écho ECG duñu ko utiliser yenn yi nga xam ne yenn puissance yi la yéen xam naa ko mais dafa am si loo xam ne ni yéen dañ ko soxla fii mooy échographe gox bi yaakaar naa ne tey li ngeen doon jooy la mais bu yàlla defee jàmm après dinañ si revenir après vous allez ngeen former une sage-femme wala sax ngeen délégué koo xam day jógee daara di def des journées de consultation jigéen ñi nekk si gox-goxaan yi ngeen ko jox rendez-vous ñuy ñëw bu ko defee poste santé bi si am li mu si am et que maanaam nit kiy liggéey aussi daan dooleem aussi du koy jox motivation loolu xalaat la donc monsieur le maire bu ñu defee la distribution comme il a été prévu dans la liste médicale jàpp naa ni case de santé comment dirais-je la case de comment dirais-je district bi dina si gis boppam te lépp loolu xam ne ni tey lu jëm si wàllu médicament ngeen am nañ possibilité yoo xam ne tey médicaments yi mën na ñëw indi conteneur dafa métti dafa bëri ay risques mais dañ siy jaamu yàlla lépp si mën dinañ ko si def mais kàddu yi muy si woon ñàkk maa ngi leen di sant di leen gërëm Cheikh maa lay sant bu baax a baax nit ku baax nga maa ngi sant aussi si na sàmb nekku fi waaye nit ku baax la wax dëgg yàlla xalaatum rafet na donc képp ku ma fàtte nag ma jégal di ñaan yàlla aussi yàlla nañ fa dajewaat daje boo xam ne nii
bu mel nii wala bu dàq bii la bu yàlla dogalee Mbéyeen dina am ambulance ñi ngi si liggéey bu baax a baax même bi may ñëw sax tubaab bi dañ ma waxoon ne ma dañ may defal interview ma ne leen bàyyi leen ma dem ba ñëw parce que am na loo xam ne nii du ma bëgg bu koy wax du sotti donc maa ngi leen di sant di leen gërëm di leen sant bu baax a baax si teewaay bi jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum waa Mbéyeen asalaamaaleykum kilifa yi nga xam ne def nañ déplacement ñëw si jataay bi ci gàttal ñu ngi nuyu ñi fi dëkk di nuyu ñi fi dikk di leen dalal di leen masawu coono di jéggalu ci retard yi du suñu coobare yàgg nañ organiser Mbéyeen waaye bii boo xoolee amul sax communication ndaxte dafa bëri loo xam ne dépendre woon ci ñun ak li nga xam ne ci dafa bëri ay retard Ibrahima wax na ko du ma ci dellusi ci loolu dañ ciy sant waa dëkk bi d'abord parce que vendredi ci alxames ci guddi bi ñu amee njort ne am conteneur bi dina génn ajjuma dañ leen wax samedi matin bagage yi dina fi teew boo xoolee ñu bëri démb xëy ñu jéggalu ci fàtte nañ sax parce que li ko Ibrahima waxe moo ci am dañu dem fajar pour jëli conteneur fekk ñu fa dara ñu vérifié ndeke ki ñu doon wax li ñu doon wax dara amul si ñu jël dossier yi ñu woo démb jotuñu ñu bëri na trop waaye loolu moo tax bureau dañu mujj gaari oto bi mu jël moto ñuy dugg ci service yi noonu la ñu nekke ko julliwuñu lekkuñu bi ñu ndekkee ba ñu lekkaat minuit jot na loolu moo tax démb bëri na sax ñu ñuy woo pour information jëluñu ñu ngi ciy jégalu waaye dañuy sant waa Mbéyeen ci seen taxawaay ni ñu taxaw woon démb tey ban ñëwee nu ñu lañ taxawee oto yi bu nekk teg sa charrette bu ñu deful woon noonu tey duñu organiser muy xale muy mag muy góor muy jigéen Malick bi gaa yëpp ñëwee mu gis sareet yi ñu fi doog a ñëw mu ne ma lii doy na waar mobilisation bii ma ne ko yow la bett benn rek laa la ci jox anecdote dama fi ñëwoon ak ay partenaires ISRA ñu defee benn tool test ñebe fourragère programme 72 heures bi jàpp leen ba affaire bi am ñax ma ñëw jeudi ma ne leen partenaires yi de dañuy ñëw suba te tool bi am na ñax booba 22 heures jot na booy ne ma balaa 8 heures dinañ ko bay dañoo julli fajar booy ay torse lañu yore dem ci tool bi di nit di bay ak yeneen yoo xam ni muy mag muy ndaw boo wootee mag ñaa fay njëkk booy laaj mag ñi njëkk a joxe xale yi mooy loolu ñun nag loolu mooy suñu motivation ci loolu Ibrahima exemplaire la ci ñoo bokk papa ñoo bokk yaayam xam na muy nekk sama doomu bàjjan mais damay jël yëpp ndax li mu nekk sama xarit doomu bàjjan bi laay utiliser ñuy tooñante di collabo di waxtaan ci lu nekk li muy wax nii noonu la dem mat na juróomi at projet bi ñu ciy liggéey lu ñu war a bind ñu bind ko lu ñu war a signé ñu signé ko lu ñu war a waxtaane ñu waxtaane ko lu ñu war a def ñu def ko fu mu egg ñu eggale ko ci kooku yàlla di ñu suturaal nag fu mu ci egg rek nga def ci li nga war a def docteur Ndiaye avant conteneur bi di départ Esprit la ñu jox don acceptation de don signé ko te noonu la ko def ci projet yi am yëpp bi fi nekkee ba léegi ba démb léegi la mu mujj woo di ñu waxaat ci matériel bi ñu ngi ciy waxtaan ëmbantewu ci dara ba démb mu envoyé message ne ma docteur Diène dina ñëw mais woo ko yow nga confirmer ak moom ñu ngi koy remercier di ko sant ci lépp loo xam ne ñu ngi koy def parfois sax dama koy envoyé texte par WhatsApp mu ne la amenez-moi le dossier je signe wala moi je valide. Monsieur le maire comme ni ko Ibrahima waxee dem nañ ba am blocage dossier administratif ñu ne acceptation de don man boobu sax ma ne ko non docteur Ndiaye joxoon nañu xanaa poste bi la ma woo Ndeye Thiam ICP mu profité bind
Ibrahima ni ma délibération la ñu wax de ma ne ko loolu de maire la mu ngi nii 23h laa ko envoyé vocal ne ko guddi na de mu tontu ma ci chance ni mu tëddaguma de ñu wax téléphone noonu la ko defee avec diligence te développé na lu bëri ci conteneur bi ci papier boobu ñun xam nañ loolu lu mën a lu mu jëriñ ci projet bi kon ñu ngi koy sant di ko gërëm di sant ñëpp projet yi nag ñun noonu lañ koy liggéeyee xam nga kuy defal sa bopp doo diggee doo def dara yàlla mën na seede ne Binta mii jaar na fii ci poste bi yàgg na projet maternité bi li ci ëpp information yi moom moo ko joxe dama ko doon sonal ak tubaab yi Binta man maternité bi balaa ñëw ma dee te duma ko fekk maternité bi ngiraan lii kañ la ba mu demee la maternité bi ñëw matel moo ko fekkee dafa def li mu war a def rafetal moo tax tey ñi bu ko defee coupure yëpp dañ koy envoyé partenaire bu mu yem rek ci Jolof Média ñuy sant presse bi lépp lu ñu def fii dañ ci ànd ak ñun boo ko defee Samba Xari fii la doon jàngalee Doudou Thiane depuis ñoom lu ñu commencé suñu activités yi ñu def yëpp tey dañu chargé parce que am nañ activité bu mag daara mais dañu xaaj indaale même ay micro yeneen médias yi ñu jàpp ne li ñuy def nii dina génn Walfadjri dina génn 2S dina génn TFM Rewmi Quotidien Relève dina ko bind Dakaractu dina fa génn kii suñu rakk la Baba Lo fii la dëkk maam Cheikh Faty Ngirane mooy maama fii la jànge ba dem nekk ci média ñun ñoo ko jàppale ñun ñoo créé Jolof Média Jolof Média la yore ànd ceeg Modou Ngirane ak yeneen xale yi Jolof ñu ciy liggéey donc lépp lu ñu def dañuy topp du début à la fin kon ñoom it ñu ngi def loo xam ne lu am solo la ci wane ñun li ñu def di wane dëkk bi ak leneen parce que ñoom it seen dem jàng seen xam-xam war nañ mën a yëngu ci loolu parce que soxla nañ loolu tamit moo tax ñoom it ñu nekk fi moo tax presse bi yëpp parce que ñun li ñuy def nii presse bi moo ko mën a wane ñoo mën a tamit convaincre suñu partenaire yi ne Ibrahima bi mu ñëwee jaayi ko Ibrahima bi mu ñëwee yàqu ko Ibrahima bi mu ñëwee foofu nit ñoom doon wax ñu ngi nii tey ñii ñoo ko mën a wane kon dañ leen di sant di leen gërëm li ñuy def am na foo xam ne bu fa eggee yaakaar naa ne yéen am ngeen joué ngeen si lu am solo ah jël rek nuyoo bi chef de village muy chef de village yi bokk si gox bi yëpp li ñuy wax si monsieur le maire moom la ñuy wax ci suñu kilifa yu dëkk kilifa gu ku ne dafiy toog xam nga lu ñuy wax ñun njabootu Kanaara lañu yore xale yi jiitu ñu toog ci loo def ñu validé wóoluñu tey mouvement pour le progrès de Mbéyeen 84 lañ ko créé 84 man ama njëriñ mouvement pour le progrès de Mbéyeen moo tabax classe bi ma jànge man mouvement pour le progrès de Mbéyeen moo tabax première poste fii ci Mbéyeen moo tax ñun bi ñu ñëwee ñu am ñaari responsabilité sàmm li fi mag ñi defoon fexe aussi ba génération bi ñu fekkee lu ñu def ñu ni ñuy def ko suñu dëkk ci partenaires yii ni ñu ko amee fii noonu lañ ko amee ak ay français ñoom ñoo muré école bi tabax bibliothèque mi ngi nële document de jardin jusqu'en terminale toutes les séries mu ngi fii am machine informatique Ibrahima mi moo fi njëkk indi imprimante à Mbéyeen ci école bi xaw na yàgg kon yéene bi du tey yàgg na mu jël ko jox ñu ko ñu jox ko école bi partenaires yooyu ñoo fi tabax maternité bi def fi lu bëri muy waa yoonu yëmbal noonu lañ fekkee woon suñu mag noonu lañ ko fas yéenaa def amut ku nekk fa nga toll muy góor muy jigéen ki nekk si biir réew mi ak ki nekk si bitim réew noonu lañ àndee benn force lañ am benn ressource lañ am mooy ànd ku nekk di jaay sa moroom maa la gën a bëgg Mbéyeen loolu mooy suñu force loolu moom mooy lu ñu may doole loolu lañ fi fekk nit ku nekk nag la nga naam fa ngay gàll waaye maay doomu diw suñ ba te ku la laal du nit loolu la ñuy bañ suñu référence ñu ngi nii suñu royukaay ñu ngi nii
suñu idole ñu ngi nii ñi ngi sant kilifa yëpp di sant ñëpp di jaajëfal suñu personnel de santé bi nday sànq maa ngi koy wax nekkoo fi da leen di sonal trop ci bindal signal waxal ci loo xam parfois sax ay heure de travail la mais noonu la leen ko doon defee ak ñi fi nekk Binta indil naa ko sax consultation prénatale tubaab mu ne ma dama def loolu ne suñu volontaire bi nekkoon fii kon foofu lañ jaar ak ñi fi nekk ñëpp mais yéen li ngeen ñëwee tamit yàqu leen ci dara kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp lu ñu fàttee suñu matadi la lu ci baax yàlla la salaamaaleykum wa rahmatullah. di baalu ñëpp àq di baal ñëpp àq di ñaanal sunu way dawlu yi yàlla yërëm leen te xare leen aljanna di ñaanal sunu maam bi fi jóge démb yàlla na ko yàlla yërëm te xare ko aljanna di jiital ci nuyoo bi monsieur le maire de la commune de Mboula di ci teg sunu njaatige ñun ñëpp monsieur docteur Diène médecin adjoint chef du district sanitaire de Dara di ci teg sunu maam chef de village di ci teg le président du mouvement pour le progrès de Mbéyeen di nuyu ñëpp. D'abord dañuy wax ne contentement la ñu am kontaan nañ trop comme li olof di wax rek olof Njaay daf ne nit ku nekk war nga ràññale ñett yi li nga bokk li nga moom ak li ñu la boole. Ibrahima ñu ngi lay sant di la gërëm de di la ñaanal bu baax a baax yal na la yàlla defal jàmm yéene bi nga am ci Mbéyeen yal na la yàlla may gudd fan ak wér ba nga mën koo àggale ba seeni doom buñ ñëwee mottali ko. Ah jaar naa village yu bari de mais Mbéyeen moom wax dëgg yàlla ay jàmbaar lañ nañ ko commencé ci jigéen ñi rek tey jii boo wootee nettoyage ci poste bi ñëppay ñëw nettoyer ba mu set ñu dem loolu aussi dañ leen ci sant di leen gërëm pour bañ a guddal rek dafa tàng te jot amul ñun daal benn plaidoyer rek lañu am ambulance lañ doon wax di ko wax Ibrahima promettre nañu ko dina ñëw li olof di wax rek ku la dig ndékki jox la bu la diggee añ war nga koo gëm kon nag Ibrahima ñi ngi xaar ambulance bi parce que xam ngeen ne diggante Daara ak Mbéyeen dafa sori 45 kilomètres pour ñu référer ambulance su nege bi lañ doon jël instant bi ambulance bi dafa paan plus de 2 mois mi ngi nii dafa paan léegi dañuy obligé woote Mbuula imaginel bu Mbuula amee référence oto Njaga Jóob la ñuy jël wopp yàlla ñuy jël te des fois imaginel ngay référer malade boo xam ne dafa war a accoucher ak condition yëpp réunirul pour nga accoucher ko ci oto loolu aussi bëgg nañ autorités yi jot ci. beneen affaire mooy ñun suñu logement bi dafa xaw a dégradé boo taxawee nii dafa am ay fissure te wóorul sage-femme bi dafa obligé dem dëkk biir maternité parce que néegam nawet bi day seen man mii ren sama néeg dafa commencé seen buy taw guddi gi damay toog ba mu sebeti di ñaan aussi loolu bu ngeen paree ci projet yi nekk en cours bii ngeen entamé ko keroog rek maa ngi koy wax Abdou mu ne ma nañ ko def étape par étape ma ne ko waaye logement yi moom urgence la bu ko defee maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di baalu àq ñëpp xam ne wax nag yombul mënumaa wax maa ngi jéggalu asalaamaaleykum wa rahmatullah. gis naa ne saa mu fi ñëwee gis lu bees ba tey bu ma ñëwee ma gis mur bu bees loolu engagement la wa man talabal lam la wax lajj wala juuman xaaral laa wa chet jàpp ay lépp yàlla moo ko moom doyoo ko dara parce que lépp man la samat la soxlalul kenn dara waaye li mu yor lépp ñun dañ koo soxla ba ci santé bi muy priorité kon jaa ngeen def di remercier association sage-femme famille
association jeunes yi wax nañ ko mouvement pour le progrès de Mbéyeen incha allah ça va progresser jàpp taay baay jàpp recteur baay yéen a ngi avancé na parce que yàlla dimbali nañu def nañ les 13 régions du Sénégal Casamance laa defagu yàlla dimbali nañu poste yëpp ñoo leen di superviser ci li ñuy def de A à Z set gi ba ci personnel bi qualité personnel donc xam nañu yéen a ngi progrès santé na moo dul doy du doy ce qui est qualité Ibrahima xam na ko moom comme candidat la nekk ñoom c'est le meilleur de la qualité ce qui est qualité aujourd'hui ne le sera pas demain forcément lal bi qualité la tey extrait mais en 2030 il ne le sera plus donc on doit bouger pour être à la qualité di remercier relais yi bàjjenu gox yi ndax ñoom ak personnel nekk ci case yi personnel communautaire yi nekk ci poste yi parce que ñooñu ñoo yore santé ñun dañuy ne ci kanam rek waaye ñoom ñooy def santé ñoo ngi leen di sant di leen gërëm di sant waa dëkk bi yëpp ak invité yi ñëw yëpp ci teewaay bi yàgg na tàng na waaye teewul ñu ngi toog di fekk dañ leen ci sant di leen gërëm ndax ñun seeni employé lañ yéen a ñuy fay bu ñu leen wooyee bu leen neexee sax bañ a ñëw te teewul li ñu war a def nañ ko war a def ndax yéen a ñuy fay di remercier ñoom grand tour vraiment rafet na ndax kilifa mooy ki nga xam ne da lay soññ ci waar yi ndax waar yi moo ñu fi bàyyi kon ma lay rassurel ne sàmm gi ci war dana am qualité de soin bi muy àndal dina ci am ndax li ci ëpp solo mooy loolu lal bii ku ci tëdd buñ la perfusé di nga mën a nelaw waaye bu la wóoree ne boo tëddee boo tourné mu daanu nelaw yu du jot te malade nelaw ci la bokk kon loolu waxuma nag garab yi parce que kenn ku ne xam ne ne loo mën a faj te amoo garab yu baax faj bi fi ne waaye man li ma ëppal solo dama koy wax technique laay liggéey feebar yu bari tànk amoo machine doo xam lu dal nit ki ngay làmbatu rek làmbatu nag wóor mën ngaa daj mën ngaa ña daj yii nag kuñ ko teg saw yaram xam la ca nekk la tëralee ci lal bu baax jox la garab yu baax bu yàlla defee jàmm tan mën na ca toog jërëjëf merci beaucoup on est très fiers de vous kontaan nañ ci waa Mbéyeen yëpp te lii lañ doon xaar loolu moo tax ñu def suñ kémtulaay kàttan pour ñëw fekkee jataay bi di leen wértuwoo daal mooy ñun li xam ne moom lañu jox li ci war danañ ko def danañ ko sàmm danañ ci dimbali population bi te danañ ci def des soins de qualité yaakaar naa loolu moo tax mu ñëw on s'engage bas ñaari wax impossible n'est pas Daara bu ñu nee Daara c'est tout le district sanitaire de Daara de Tessékéré à Deyali de Ngënaneen à Boulal de Mbéyeen à Mbay Awa ak Mbuura yëpp ci district lañ bokk incha allahu rabbi bañ gudda rek foofu laa yemale kàddu yi nekk lépp man maa ko tànn donc buñ ko ubbee dafa am yoo xam ne nii moo ci nekk maanaam après mën nañ see def ay document wala leneen ak leneen lii ay table d'examen la maanaam astafurlah li bureau yoo xam ne ni tey ñaar la yoo xam ne ni di nga ko mën utiliser sur ordinateur parce que foofu la jamono toll yeneen yi c'est des signes vitaux maanaam ni ko docteur Diène waxee da lay permettre ñuy xool nekk sa yaram lali am na ay lal am na ay table d'examen donc bu ñu après dinañ def distribution bi def nañ l'exercice ba pare waa Mbayewa dinañ si am waa Nege dina si am le district dina si am waa Nege aussi dina si am Mbéyeen aussi dina si am parce que liñ si jublu mooy lépp loo xam ne ni tey hôpital war na ko am actuellement bagage yi si nekk yëpp am ngeen ko lépp loo xam ne ni tey
am ngeen boîte yi maanaam lépp loo xam ne lu jëm si wàllu fourniture maanaam médecin buy xool bu war a réewle li muy sol gants yi waxoon nga ma ko max yi parce que àddina fi mu toll nii maanaam waratuñu nangu doomu aadama di joxe bakkan di ñàkk bakkanam loolu maanaam buñ koy wax duñ ko dund ñun Mbéyeen fii damay bañ a gaaw gàtt fu wax ji am na aussi maanaam li ma fàtte wax sànq mooy mag ñi ku feebar na nga faju ji ku sa dara di métti na nga dem hôpital parce que ñaara fi nekk àddina dund ak faatu te ku nekk si àddina def maanaam da nga dund di nga feebar di nga faatu ku feebar dem leen ñu seet leen yii ay étagère la étagère yoo xam ne nii di ngeen si mën a permettre di ko utiliser quand vous faites des soins parce que c'est mobile yii nii maanaam wàllu bébé la ay chariot yoo xam ne tey bu xale yi juddoo di ngeen leen si mën a teg ak yooyu pour ngeen mën leen toppatoo yooyu bii benn la fi moom bii moom benn la fi loolu yàlla dogal si Mbéyeen yii maanaam lii papa ay kii la berceau la waaw berceau la mooy ñu dugal xale yi voilà day permettre day xale yi nekk lampe be madame Diouf xam naa ne di nga kontaan voilà maanaam prix bi rek ay $150,000 la donc bi ma waxee nga wax ma xam ne tu as insisté ma def sama képp laay kattan pour ngeen am ko donc sàmm leen ko beneen bi mooy échographie bi mi ngi nële mooy nekk si ginnaaw bee nga xam ne nii échographe la boo xam ne nii jàpp naa ne si gox bi yéen rek ko fi am donc je pense que docteur Diène technicien nga lépp loo xam ne nii maanaam tey soxla ngeen ko si wàllu formation wala renforcement de capacité avec collaboration santé internationale dañ koy def ñun dañ koy def